kaamil la murid sadiq la Seex Suleymaan mbër kaamil la Seex Suleymaan yi xettali wala yaa nuy jàppale bi rek bi kon dafa yor lu de jëriñ mu bëgg a xoo ki bëgg a jëriñu ki yor njëriñ nag soo dee xoote su fekkee da ngay xoote benn côté la nga yor du njëriñ la nga yor moom du njëriñ te lu doxul njëriñ du yàlla lu doxul njëriñ moom du yàlla wala déet képp ku nanguwut a jëriñu itam du la tànneefu yàlla waaw ku narut a jëriñu du la tànneefu yàlla ki dee jëriñ nit ñi dafa jéggi tànneefu yàlla kooku nekkul yàlla la moo xam Serigne Touba nekkul yàlla la Alaaji Maalik nekkul yàlla la Cheikh Moussa nekkul yàlla la waaw mooy dëgg waaw waaw ñooñu nekkul yàlla lañ utuñ baax parce que mosuñoo bon ñooñu wutuñ ngëneel parce que yàlla leen nekkal ñooñu wutuñ mat parce que borom nekk gee daj ci ñoom waaw ku matut doo làmb fenn daj fa dara liir du làmb fa matut kuy nelaw du làmb dafa nekkut ku dee dootoo làmb dootoo fa nekk waaye liir du làmb parce que nekkaguñ fa mooy dëgg gouver pourtant am na li ñuy làmbe xanaa du loxo xel ay waaw ay aca na làmb na làmb kon Serigne Touba ndàmbu yàlla la Cheikh Moussa ndàmbu yàlla la ñoon jéggi nañ baax ak nga neel wutuñ ko nit ñi lañ bëgg ñu baax waaw nit ñi lañ bëgg ñu baax bu wet bëgg ñu mat ci yàlla am nga neel waaye képp ku ne doomu aadama baaxal waaye kuy nit matal ci yàlla kon am nañ mbaax am nañ mat ga nit ñi la koy jox mbaax ga doomu aadama moo tax kenn du leen jam dañuy baax ci doomu aadama yi ba pare de matal nit waaw Cheikh Moussa ñëw ne riwaaya diraaye hinnaaya riwaaya bi danaa ko bokk ak képp ku ma bokkal kuy doomu aadama man Cheikh Moussa danaa la sédd ca riwaaya ba dañ ko bokk diraaya ba képp ku ma woy si danaa la ci teg hinnaaya ba xalal yàlla la mooy seet ka ko soob mu teg ko yow foog naa jagle voilà loolu la waxoon mu ne hinnaaya ba moom jagle la amate sañ-sañu jox ko kenn man sax man waaye jagle yàlla la ku mu ko joxul doo ko laal bu wér hinnaaya boobu Cheikh Moussa jagleel nañu ko ñun waaw barke laay la xatilaa ba ma ko tijjee ma tiim hinnaaya xam lam dox laa ne réew mi adduna bi am nañ jafe-jafe billaay ca laa génne ne bisimilah adduna bi am nañ jafe-jafe daa leen takkali kolom kolom yàlla sax danaa ko takkali pot waaw waaw billaay wallaay tallaay yàlla sax danaa ko takkali kolom kolom bii dana ma tegalul mel ni midi waaw waaw gannaaw moo ne lim bind ñun ñoo ci gën li la gënal dootoo ko yàq li la gënal dootu doon lu dul ngëneel doo ko bañ wala déet li la gënal mënatulaay sori ñu ngi ziar lu wér ngaa lépp jàmm alhamdulilah wala déet yàlla dikk jaxase ñu lu tax ñun ñu gëm ko tam am kattan lu tax ñu topp ko tam am pexe tam sant ñu jàmm ba pare wëlbate ko xañ ñu boppam ne yaa ayyuhal lazina amanu waxu demal gëmi wasila yow mi ma gëm ittaqoo laaha te ragal ma man yàlla waxu la ittaqoo rasulillahi ittaqoo Moustapha wala ittaqoo nabi ittaqoo laaha la wax kon ragal ga moo ko moom daf ko xañ ñëpp ah amana billahi ngëm nga waxul amana rasuli waxul amana Moustapha waxul amana Muhammad waxul amana billahi kon gëm gi yàllaa ko moom ragal gi yàllaa ko jagleel boppam lu tax mu ne ñu wabtaqoo ilay al wasila wa jaahidoo fi sabilillah lu tax moom mënuñoo teg ci toolam bi ba ndax nañu yow mi ma ragal te topp nga gëm ma te ragal demal nga uti wasila wa jaahidoo nga mën a jaayante fi sabilillah li ci suma tool bi laxalaxum tufli woon waaw léegi nag kon ñun suñ jógee dem ba ci yàlla ba jub ko mu ne ñu dem leen uti wasila ñun ñu wàññee ko dem ci wasila est-ce que war nañoo wàññee ko dem ci moom ñun dañoo ko war a xaar ci wasila mu fekk si ñu wala dañoo war a wàññeeku jógee ci wasila fekkaat ko ku fi wasila rëcc soo demee yàlla dina bu rek billaay wallaay tallaay ku fi wasila rëcc sooy wëlbate ko yàlla na bu rek dootoo ko gis waaw moo xam ak sa kon yàlla
lu tax yàlla tëgg ñu teg ñu ci kanamam laaj ñu nangul ko te tampanewul ñu taw yi te alastu bi rabbikum kenn weddiwu ko waxuñ ko woon xaala bal waaw lu tax Baye Gallo yàlla tampanul ñu taw yi mu jeex yëf yi yem fa waaw wala booba ittaqoolaha moo amagul wala booba amana billahi moo amagul yàlla li tax mu jaamuloo ñu loolu la booba amana billahi amut ittaqoolaha amut booba yàlla ragaluñ ko gëmuñu ko xam nga lu tax billahi wallahi taala alastu bi rabbikum ku leen moom la ñu laajoon waxut ko gëm waaw waaw waxut ko gëm waaw waxut noonu ko laajul ñu woon ku ma gëm wala ku ma ragal ku leen moom ñu ne ko yaa ñu moom kay lu mu fee ndeti finna waaye bàyyi jam finna waratu jam di billaay waaw léegi nag mu ne ñu topp ba ca kanam mu ne ñu acca léegi dëpp leen del si ci man kon gis nga nit ñi bàyyi yàlla ba ma déggee mu ne yàlla ne irjien dëpp leen ila rabbika del si ma ne ko am nga problème yow nga dàq ñu ci sa bopp ba pare loo xamante ni ñu soxla ba daal nañ dëpp del si ci ñu ci yow loo ñoo defee soo ñu soxlaa yaay ñëw ñun ba ñu soxlaa fam ñooy teg nuyu nañ la wuyu la soo ñu soxlaa nag ba am loo ñu soxlaa naan dëpp leen del si ci man fi ñu toog la ñoo toog yaa ñoo fekk si xanaa waxuñ ñu al qalbul insaan manzilatu la nañ ko fa xaar kon liñ ko fekki al qalbul insaan manzilatu la xolu jaam bi ma xam mooy sama wàccuwaay kon est-ce que ku ne bëri na yaa ngay fekk yàlla da nga fi fekk njëg laa ilaha illallah wala de waaw yàlla su ne dëpp leen del si ci man te nañu nahnu aqrabu ilay min hablil warid maa leen gën a jege seen buumu xol yi waaw kon suñ ne bëri bëgg a jëm ci yàlla mbaa suñ demee duñ waru laa ilaha illallah yàlla suñu buumu xol yi la ñu gën a jege waaye gënuñoo jege suñu xol bi su gënoon a jege suñu xol bi bëgg ñu raxas ko jébbal ko moo ñëwoon su kàppat na ko raxas kay moo ko bind fekkewul lu tax mu ne ñu raxas ko delloo ko kon buumu xol ga la ñu gën a jege ñu gën koy jege xol ba te buum nga amul kattan ba xol baay ndàmb ko parce que xol la yàllay fay barke laa ilaha wala de moo taxit mu hebal jibril ne ko demal raxas xolu Muhammad waxul ko raxasal buum nga xol ba la raxas wala de tëgg ca nubuwatu am ca ab diir ak Seydina rasulilaay door ko fay fekk billaay wallaay tallaay rasulilaay fekk ko fa ab diir Moustapha door ko fay fekk billaay wallahi wa tallaahi lii nubuwatoo njëkk ci Muhammad Seydina fekk ko fa bu wér Seydina nga ne fa ab diir rasulilaay door a ñëw rasulilaay ne fa ab diir bi mu leeral nañ yàlla segg gisul benn sikk mu tànn ko ne ko innaka la ala xuluqin asim barke laa ilaha illallah yëlee dem ba pare yàlla du cuune parce que su tànnoon ci lëndëm bi wala de su tànnoon ci lëndëm bi ba tey waaw léegi kon ana Moustapha di yàlla tànnee bu Mohamed ba léegi beneen bu mu tànn te yàlla moom du Moustapha waaw yàlla du Moustapha fenn yàlla su bëggoon Moustapha day xam ay matières yu bokkul suñ dikkee tànn ko waaye yàlla kenn la Moustapha kuñ tànn la wax fuñ ko dugal ba tànnee ko fa génnee ko fa am na lu fa des yàlla loo fi génne dara dootu des kay kon yàlla du Moustapha yàlla ak Moustapha du benn wala de yàlla du nabi parce que su doon nabi du ci sujjóot wala de acca fu mu ne nii ñu ne la acca yow ak loo mën a xew sujjóotal ci sa kaw gi yàlla xooyo waa léegi kuñ bëgg a sujjóotloo ci sa mbagg yow te nga yor yow bopp ak sujjóotukaay mu dee tourné te yàlla xamul bopp booy tourné moom te mu ne inna allaha wal malaikatu yusalluna ala nabi fa nga sujjóot ak yow bokk naka man yàlla ak sumay malaaka sujjóot nañ ci nabi yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi képp la si na gaa yoo xam ne amano gëm nga ma salloo dikkal sujjóot ci nabi wa sallimoo alayhi tasliman lii la Cheikh Moussa indi mooy secret laa ilaha illallah lii la Cheikh Tidiane indi mooy secret laa ilaha illallah lii la Cheikh al Islam indi mooy secret laa ilaha illallah
moo tax ñu ne xar na xol ya rof ci mbootu laa ilaha illallah roofu ca julli roofu ca koor roofu ci natt asaka du dem makka du saraxe du jàng alquran du salaatu fatiha mbootu laa ilaha illallah la loon roof ca xol ya moom bàyyi xama léegi nag duggee rek xol baax ah léegi de xama gars yi nag su fekkee salaatu fatiha la boobu moo amul mbóot Cheikh Tidiane dafa jot mbóot ma ba pare toog ci taxal la buntu mbóot mi waaye du mbóot déedéet il fati lu ñu ubbi nee bu ñu ubbi amatul secret lu neex dugg il fati la kon kay du mbóot Cheikh Tidiane daf la ne salaatu bi mu ne ubbi nañ ko waxul la mbóot la de waxul mbóot de il fati dañ ko ubbi waaw waaye li ma am na ku ñëw koo xam ne uxliqa dañ ko koy tëjal moom du ko mos a tijji li ma uxliqa am na koo xam ne du ko tijji waaye il fati am na koo xam ne dañ ko koy tijjil waaye li maa uxliqa am na koo xam ne duñ ko ko tijjil mukk wal xaatimi li maa sabaqa kañ ko tijjil moom moo koy mottali ji fa mu tàmbali barke laa ilaha illa ko àgg foo tàmbali mu ne naasiril aq da nga fay fekk nit nekkaat sirru yàlla ne annaasu sirri wa annaa sirruhoo law arafa soo xamoon ka man si la tohoo ni ñu àndee xaala alfi kulli nafsin danaa wax ci suma diiru dund lee ñeexal na ma mulku nguur looloo ñu ñaan ci Cheikh Moussa lijjanti wuñ safara ak àjjana ak bis bi ñu ko tafsiré Cheikh dinañ teg bi de sal fa ñëw billaay wallaay tàllaay lii la Cheikh Tidiane wax ñu ne lu tax mu ne naasiril aq bil aq waaw aq bil aq kan moo ci mën a toog ku dul yàlla xaq bil aq laa wax yàllaa ci toog waaw ñun dëgg giñ toog do xaq bil aq ñun dëgg giñ toog xaqul waahid la parce que laa ilaha illa kalimatul xaq la waaye wax dawoo la ca yàlla teg kooku xaqul wax dawoo la bokkut ak xaq bil aqi Cheikh Tidiane ne aq bil aq mooy naasiril aq bil xaqi te yàlla moo njëkkoon a nekk ci dëgg moom kese ne annaa siru waaye annaasu sirri nit sekare la man sekare la maa sekarew ci yow nit yaay sama sekare yow nit kon naasiril aq bil aq secret bañ bokkoon ak yàlla ñaari secret yooyu la Cheikh Tidiane doon tudd parce que wal haadi ila siratikal mustaqim te yoonu siratal mustaqim tijjee ko hut ci sa addina xay bu la hubbee ko kon wal haadi ila siratikal mustaqim pourtant waxal nag waxaalaa ali xaq waxaalaa ku bëgg koye gana ali ta bokk ca ñoñja xaq demal téye xal laa ilaha illallah parce que xadri yi demal ñu dogal ci yow leer ga wa miqdaaril asi moo wuru si jàmm yàlla wi gën a màgg moo ko wax te salaatu fatiha kenn du ko jaay te wurus dañ koy jaay te salaatu fatiha amul njëriñ amul njëg ku ko mos a waxaale dañ ma ko andi kon ana wurus boobu bon fu koy jëndee wala de pour jaam ñi xam ne yàlla xamul ku teggi sa bopp ñàkk nga ba mu ca àggee rek def ne baxut ta bi xurbin waxta tamta bi suurati baxut te sori nga yow yàlla nit ñi soril nañ yàlla waaye bi xurbin ci nekk gi mu nekk ak ñun te yëguñ ko waxta tamta nëbbu nañ yàlla bi suuratin ci feeñ gi mu feeñ yàlla ne maa saayiru nga ne yàlla dafa nëbb kon waxta tamta bi suurati gis nga ah fa yaa jaban man yéemu naa ñu ne ko Cheikh Tidiane la yëm mu ne min baatinin yàlla mi ñu def baatin te fa huwa yàlla mi nekk moom saayiru mooy li nga jano moo ko wax fa huwa saayiru te saayiru la ñuy janoon kay kon Cheikh Tidiane ni wax nit ñi ñu ngi koy dégg kon wal haadi ila siratal mustaqim ihdina siratal mustaqim a ko dëggal ba ñuy wax ihdina siratal mustaqim Cheikh Tidiane juddu la judduwut kon su ne wal haadi ila siratal mustaqim dëgg la parce que ihdina siratal mustaqim fam ne du alquran déedéet loolu du alquran ihdina siratal mustaqim bismillahi rahmaani du benn alquran barke laa ilaha illallah nit ñee ko toppul bii kon ki nekk ism mooy am tur laahi yàlla la rahmaani mooy am yërmande rahimi mooy gërëm alhamdu mooy am cant parce que lillaahi lañ ca teg alhamdulilah naasi amu alhamdulilah xalaqa amu alhamdulilah fax bu doo am wala de alhamdu moom luñ ca teg laahi kon est ce que nit a ko ay ay nit laay la alhamdulilah waaw foo mën a dem rek mu ne laa ca alhamdulilah laay xaama nag laa ilaha illallah la ca bëggoon a dugal kal ko
wallaahi boppam la ko jagleel. alhamdulilah. waaw sëñ Bamba déedéet sëñ Bamba dafa ñëw. fekk fi alhamdulilah mu ne baax na. waaye nag na doon xaqul mu biin wala baaxul. alhamdulilah xaqul mu biin wala baaxul. kon dafa la wan ne la kàddu googu ñuy wax alhamdulilah xaqul mu biin la xaqul mu biin du wax yàlla. kon Fatiha xaqul mu biin la. billaay wallaay tàllaay. waaw akasa. kon nañ bokk dellu ci laa ilaha illallah te xam ne Cheikh Moussa buntu kër yooyu la doon wax. ne su sañoon nopp bu ne dina dégg lii. moo tax ñun ñu war a dee. billaay ba mu koy déggale ca nopp yi booba kàttanu jëmma mënu ko. waaye daf ko forcé li ko desi ci dund ba am jeex. Cheikh Moussa warutoon a dee léegi. njàmme waroon ngeen ko fay fekk. barke laa ilaha illallah. waroon nañ ko fay fekk. waaye la ko dese ci dund bëgg mu daj àddina balaa mu fay jóge moo tax mu sacrifice dundam bi yëpp ci laa ilaha illallah. ñun ñu nekk ndaw karaw gu ñuul la Cheikh Moussa tabbi woon ci moom tabbi ci rasulilah tabbi ci Moustapha ak nabi defar leen laa wax li Cheikh Moussa woote moo defar nabi moo defar Moustapha moo defar rasul moo defar Mohamed li Cheikh Moussa woote moo defar ñooñu parce que dëgg nabi mënut a njëkk dëgg billahi wallahi tallaay nabil ula amut te laa ilaha illa kalimatul ula la dëgg la. waaw kon moo njëkk nabi moo njëkk Moustapha moo njëkk rasul moo njëkk Mohamed moo de dëgg par force par la force la loolu la Cheikh Moussa woote la njëkk nabi Moustapha la Cheikh Moussa woote nañ ko xam amul ragal mooy dëgg bu wér. bu wér laa ilaha illallah fu muy màggatee luñ di yokk du wàññi te mu de leen dana màgg ak sa yaa ayyuha allazina amanu sallu ala nabi te yàlla sujjóot ci nabi ne ku gëm dikkal nit dana gëm te du sujjóot ci nabi kon nabi manqué na waaw waaw ñi gëm ñëpp kenn sujjóotagut ci nabi fii Sénégal Afrique Europe Makka ak Medina ci yam nañ ñëw barke laa ilaaha illallaah nañ jël yonent yi passé sax suñ dikkoon ma laaj leen fu ngeen jaar ba sujjóot ci nabi waaw waaw yàlla lépp lu mu wax place la waaw waaw fa yàlla toogoon ba place manqué ba mu teg fa nabi jóg ci kattanam dem dafa sujjóot pourquoi fan bonne question malaayika yi place yi ñëwoon naka lañ fa jógee yàlla sujjóot ci nabi ba pare inna allaha wal malaikatu yusalluuna malaaka yi njëkk a sujjóot yàlla door a sujjóot wala yàlla sujjóot malaaka yi door a sujjóot dëgg la di. ah waaw après toi kay gis nga yàlla dafa xarañ gis nga yàlla su njëkkoon a sujjóot ci nabi ku gëm dootu ko gëm dootu ci agsi sax moo tax mu jiital malaayika yi ne sujjóole inna laaha naka man yàlla ne teg mu ne wal malaayikatu malaaka yi ne bëri ni dikk ne xujj mu ne yusoloo na sujjóot le malaaka yi sujjóot mu door a sujjóot door a geesu gaay ne yaa yàlla dina amono ku gëm yéen ñi ma gëm salloo alayhi gis nga déglu lim la wax de salloo alayhi waxatul la nabi daf ne yow mi ma gëm salloo sooy sujjóot alayhi sujjóot kan mooy alayhi sa bopp mu ne loola nag yow soo ko soxlaa sa ngëm su la xasee ba départ ci yow fa ngëm nga jógee ci yow la nga ne d'accord mu ne kon fa ngëm nga jógee fa laay fekkaat sujjóot bi kon salloo alayhi sujjóot ko ci sa bopp wa sallimoo tasliman parce que sa bopp nga du tàqale ko njëmbe waaw du wér a wér a wér a wér kon Cheikh Moussa lii rek la ñu doon indil du leneen te ne ndaw yee ma tax a jóg gis nga ñii suñ exemple lañ suñ dimbal lañ waaw parce que toll fi ñu toll te jamono anteeg Cheikh Moussa ba léegi waar wi da leen jogal jaral tëj seen kër jéggi seen i njaboot dikk ci waaru Cheikh Moussa ñun lañ ñaax kon ñun suñ noppee wala ñu nopp lu dof lañ man de suma yoon danañ ko dégg de man di maa wax waa kër sëñ Bamba ak waa àdduna be kër Baye Niass nañ toog am nañ problème de waaw waaw bu wér xaayatu gaan fi nihaaya gaan fi
bu wér illa yéen tawi sawil hidaaya it mu ngi ci li Cheikh Moussa woote bu wér képp kum àgg képp kum téye xaayatoon ci yow parce que dana tabal dogalu dëgg ci sa xol bi bu wér wal nihaayatu na te loolu dangay nekk ak moom abada dëgg la waaw waaw sawil hidaaya sa lépp njub lay dox su ko nit ñi gisu ci ñoo xam waaw waaw su nit ñee boo ne ñoo xam yàlla lim bind sax te na ko koy jubal na suñ jëmm yi jub suñ jëmm yi ne lépp booloo jub rek aca wala de yàlla su fekkoon daay topp lu dëng fu mu jëm yàlla laa su doon topp lu dëng génn ci jaan dañu dimbali te moom ca fee del waaw yàlla su doon daw lu dëng du far dugg ci biir pono boo xanaa lu roofu manqué wowo bi kulli sayin alim kàkkatar am na problème wowo bi kulli sayin alim moo koy leem ba leem geen ba ba raw ko yàllaa nga ca ne baraax kon yàlla lijjantiwu dëng ak juba ŋàppati ngololi yàlla tawhidu ilaahiya la ñu lijjantiloo wéetal yàlla la wax de wéetal ay dëngal ak ay jubal yi ñun ñoo fi ne da ko lijjanti yàlla dëngalu fi kenn fa ñoo nit war a dënga yàlla tàggale ne ko ñun moo am suñu bindoon ci jëmm ji ba pare def ñu daqaar booba la juum waaye defal ñu tànnee fu jëmm ba pare tànnaan ñu ci lim bind kon xam nga ne yàlla wax dëgg yàlla moom fam ñu teg fu jub la kay waaye yàlla li mu xas jubal ku ko mën a dëngal kenn du ko dëngal nañ ñu dimbale ngel mande lu rëy la ñoo wax dëng ak ñàkk a moom sa bopp ku moomut sa bopp dañ naan juboo wala de ku nekk ci ngel mande ñu foog ne dangaa dëng mooy dëgg xam nga dëng njuba di ku ci ne moo de ki yàlla ne la jaamu ma te wéetal ma nga de ko jaamu ci leneen lu dul wéetal yàlla dangaa dëng kooko dëng yaa raw mun tay gaa kenn gënu laay bon ku ma wéetalul ma lakk la nga dem de jaamoo yàlla leneen lu dul taw yi jubu la juboo fenn barke laa ilaaha illallaah waaw dangaa dëng waaw bu ber ki yàqu laa wax ki yàqu moo de ki tasee borom jamono ba pare dingat ko kooku dafa yàqu dafa xal ko kooku dara yàlla dootu ko laal yàlla sax àddina sax dootu ko soxla barke laa ilaha illallah ki tasee borom jamono dingat ko laa wax àddina sax dootu ko soxla man maa ko wax barke xaadimul xadim moo tax Serigne Touba ne ñooñu maa taxtal ak naati biir suufi juróom-ñaar yàlla na leen di yàlla dalaq yi waaw mooy dëgg bu wér ñooñu ñoo yàqu waaw ki gëlëm safaraa koy gindi waaye ku réer ñu gindi la ku réer dañ koy gindi ki gëlëm safaraa koy gindi mooy dëgg waaye ki gëlëm fu mu ne luñ foog dañ foog ne dafa dem fale déedéet gis nga la dalee ca sariya ba fiñ toog képp ku ci wekk sa jaamu yàlla xem ci xamoo sa bopp xamoo sa borom xam nga sañ-sañ soo xamee sa bopp xam sa borom def ko loolu amul problème war nga koy def su la neexee defal parce que fierté la ci yow quoi defal amatoo ca sikk amatoo ca dara lu la neex defee ko loolu moom dëgg la wala de waaye da ko def te wér di xam sa bopp xam sa borom pare yow da nga gëlëm lu tax nga gëlëm dañ nga ne koo gëm nga ne yàlla ñu ne la yàlla ñaata la nga ne kenn la lu tax nga gëm damay jaamu lan ngay jaamoo yàlla islam ñaata la kenn la yow fi ngay jaamoo yàlla yow fi nga ne sa karaw bopp ba sa wexu tànk kan moo ci di nit nga ne lii suma loxo la lii suma tànk la lii suma bopp la lii suma dënn la lii suma jabar lii suma doom lii suma kër lii suma néeg lii suma pàkk lii suma nangam yàlla dala déglu ba nga pare nga ne ko kon mu ne la kon nag ne la wóor ne li nga moom man du ma xëccoog nit ki li ma ko jagleel kon foofa bokk ma fa te yaa ma war a jaamu foo ma jaamu yaa kan waaw gannaaw yaa ngi ci suma yow foofa moom du ma jaamu bokk ma ci yow la yaa ko moom yaa ma ko wax acca continuer waaye yow maa la moom yow
yow mi ma moom laa di laaj sooy jaamu noo may jaamu danga may jaamu ma gërëm la te say cër duñ ci bokk moo am billaay wallaay tàllaaj bu wér mooy dëgg kon ki gëlëm moo de ki gëm sariya weddi xaqiqa kooku dafa gëlëm safaraa koy gindi moo am parce que dafa toog ne mu ngay jàng alquran te day fen billahi wallahi wa tallahi baqara ba naa si alquran nekku ci alquran ci kitaab la nekk waaye newut ci kutubu maa ko teg ci àdduna bi wërngal këpp kaamil yi ñëw wàcce fi dara du ci alquran billahi wallahi tallahi alquran fi kitaabin makk noonu la ñu yàlla wax ana kitaab ba te kitaab ba makk noonu la laa yamasoo ilal mu taar ñu ne lu tax mu ne tanzil waxut xawlu waxut xaala tanzil la wax tanzil la xaala ak xawlu du benn ci arab barke Cheikh Moussa kon alquran bi ñoo jàng du dëgg du ko sëñ Bamba ko dëggal ba mu dikkee moom ba laalam doon daf ne yaa kitaabal karim waxul yaa alquranul karim yaa kitaabal karim rek la wax kon karim baa ngi ca kitaaba moo am mu war na leen ne alquranul karim fii kitaabin maknun bàyyam de jàngale bi mu wan ko ne ko du bii Mamor Anta Sali mokkal bi mu ne ko du bii Cheikh Anta mokkal ko mu ne ko du bi ngeen yor sëñ Mbàkke bu sa dikk mu ne ko duu ko sëñ ma ñaaw si la dikk mu ne ko duu ko kan foo de mu forma naan Bamba ñaagal ma mu ne ko kon duhul li nga ngëboon kon li ngeen tiim du alquran mu ne ko lu tax mu ne ko alquran ak Sëriñ Tuubaa def alquran te kitaab ba lañ ko làq moo tax mu ne yaati dikkal na ma al kitaabu ñu ne lan mu ne kitaabul karim ñu ne ko bi mu la dikkee la loo ko wax dama ko ne anta yow loolu loo janoon la waxu ko dama koy jàng anta xanaa sëñ Bamba bind ko ñu ne bi nga ko anta mu ne habibi waaw dama ko sopp wax xalili te dama ko xaritoo wax xam la parce que xam naa ne moo njëkk kunta ta moo nekkoon tabi bi de giddi képp ku yàlla gërëm te booba bii xamagul wax xam la kunta tabi bi xam la kunta tabi bi bii fekkewu ko xuleel xaq walaw kaana muraad wala de xakka sa Serigne Touba ñëw pour mu dëggalaat li mu wax ba ca gën a garaaw mu dellu di kànne la lee ba mu tasaaree taalu jàngu yi ne ku jàng andi demal ku xam yàlla andi toogal ba mu ko tasaaree la leen togg ne téere ba ngeen doon jàng suma kër baay duu ko bi ma toog de woote la ñu ne ko lu tax mu ne kitaabun karimun mukarramin barke laa ilaha illa kitaabun mu ne loola alquranul karim ba kitaab ba mu ne karimun fa la tiraanga ba de mukarramin te mooy toxe tiraanga bindul ko ñu dellu dikkaat mu ne leen hee kaay leen ñu ñëw mu ne kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu walilaahi bi sakkan booboo gën a garaaw nag mu tëj ko karaj ba mu leen junjee melal ba ñu tig mu ne leen kaay ñu ñëw mu ne kitaabu rabbi alquranul karim boobu kitaab booba fii kitaab bi makk noonu ba mu ne kitaabu mu ne kitaabu booba mu ne rabbi yàlla nga caay fekk kitaabu rabbi mu ne kaana lu nekk la lii ñeexal ma wa kuntu te dafa nekkal loxo kennal yàlla bii lu yàlla nekk la sakkantu dañ cee dëkk sëñ Bamba bind li ana kitaab ba kaamil bii la yàlla nekku ci tos barke Xaadimu Rasuul baqara ba naas yàlla newu fa moo ne dëgg gu vet kii ñëw ne alaaji Maali ñëw ne salli salaatan wa tasliman ala xamri min nuuri yi xalaqal akwaanu yaa allahu boobu julli ban tijaan la ko mos a julli salli julli salaatan ak julli wa tasliman ngir nga mucc ala xamri ca weero julli googu garaaw na de min nuuri yi weer wa nga xam ne leer la xalaqa moom la yàlla bindee al akwaanu kawnu bi waxutut bi yàlla bindeewu ko kawnu bi ci kawnu bi la bokk ana weer bi yàlla bindee kawnu bi kon julli googu est-ce que julli nañ ko Serigne Touba ñëw ne salaatu sitta bi matti sitta taati hibbata lil xoqalaay Bamba bindu ko ana julli googu mu ne juróom benn la waaye taati képp ku muy dikkal hibbata ba nga yëg ko lil xoqalaay day fekk nga nekk borom xel te yàlla moo ne yaawul yàlla ba yéen borom xel yi barke si yàlla ah moo ko bind de bàyyi billaay dëgg la ah dëgg la bu wér a wér a wér a wér a wér
kon nañ bokk dellu ci yàlla nañ bokk dellu ci laa ilaha illallah li ñu Cheikh Moussa jox moom la du beneen nañ ko ñeme julli primé na 2002 ba léegi maa ko wax ñu ne dama doon ma ne leen julli dafa primé ña ko doon man ñoo ko manoon ñun fiñ toll kenn mënu ko moo de dëgg mag ñi nag mën nañ ko waaye ñun mën nañ ko ku ko ci jéemi du sotti julli dafa àndut ak ñun parce que julli àndut ak jamono l'islam ay méngoog jamono njàmmee andil ñu l'islam kon nañ méngale suñ jamono lan su ne l'islam ay méngoog jamono nag moo de li xew ci jamono muy ci peuple bi muy ci ndaw yi njuumte bu rëy wala déet defet bu mag su leen neexee su leen naqadee danañ ko dégg mooy dëgg wala déet ñàkk islam a ñu ko teg waaye islam ku ko yor mu méngoog jamono doo yàq sa jamono moo tax bam ne tóor laa ko laal jox lancé ne ku le batterien ba bitim réew bu ci bokk waaw ku ne batterien te nga ne sang Cheikh Moussa Diagne laa gëm bul mos a bokk ci manifestation de yàq dégg ngeen si fi ni foofu la man mënumaa gëm defaru nañ nit mënumaa gëm tase naa borom jamono defar na ma génn su ma jëf de yàqi kon defaruma kon defaruma kon defaruma mooy dëgg te ñun ndaw yi li ñu wax ci réew mi nañ ko baqel assemblée ñu ne péncum ndaw réew mi wala de université ñu ne péncum ndaw réew mi voilà wala de ñaar ñooñu nga xam ne ñoo seq réew bii mag ñaa fa ne da yàq bii ndaw yaa fa ne da yàq fu réew mi jëm coono rek te barke xaadimu rasulillahi suñ ma yóbboon télé moo wax leen ko assemblée ak université ñoo gën a ñàkk fayda ci Sénégal ñoo ci gën a lekk lu xaj bañ maa leen ko wax parce que ay kilifa àddina yaakaar leen peuple bi yaakaar leen teg leen fa man benn yoon laa ko seetaan xool ca laa génnee ci ñoom yow ay kilifa réew assemblée ni mu toll ci réew ñi yaakaar ci réew mi dajee fa de sànniante ay baax de andi histoire kon su xale yi jógee toj université dëgg la parce que ñoo leen ko wan amul sikkal kenn ñoo njëkkee clan bi xaja leen gën maa leen ko wax nañ ko dégg ñaanuma leen xam bu ma leen ñeexuma ci kenn am naa luñ amul topp tooxuma ci ku yàlla bind danañ dégg dëgg réew mi nag ñoo ko bokk kenn tanewul ma ci kum neex kum naqadi barke xaadimu rasulillah président ak député ñëpp laa yemal ku fi jàdd dëgg buñ gisee suñ gis ma rukk la ko moom barke xaadimu rasul du ma ko nëbbu kenn man lijjantiwuma fi kuy lekk xorom violé huma loi tooñu ma doomu adama laaluma alali jàmbur kenn toppul ma bor fi ma toog nii ci fi ma toog ci àdduna Sénégal wër nga këpp billaahi wallaahi wa tallaahi dërëmu seefaa ki gën a tuuti yoreelu ma ko doomu adama buy doxee tànk bor barke laa ilaha illallah dama seet wecci te ñeexuma kenn àbbuma ñaanuma waaw Cheikh Moussa ma jox ma toog li ma Cheikh Moussa jox doy na ma sëkk lijjantiwuma du keneen waaw ñëpp a ci yam nag man nag mooma moom kenn du ma moom Mohamed ak yónnente ma xut bu sama ay rendez-vous ay tarixa ak ay kenn moomoon ma ci man njàmmee ma moom pour mu leer nit ñi njàmm mooma moom de benn tarixa moomu ma benn religion moomu ma tarixa woowul ma religion woowul ma man njàmmee ma woowu ma wuyu ko lii laa gëm te defar na ma nag amul ma sàmba ak ma demba barke laa ilaha illallah nit ñi nañ toog ci njub nit ñi nañ toog ci defar ñoom moom adduna bi ñoom moom réew mi personnalité bi diina amul yëpp daanu na tey julli laa sax gàcce la maam dëgg la parce que liñ fi jëf chrétien yi jëfuñ ko siif yi jëfuñ ko doomi jullit yee ko fi def pour lan te ñu ne ñun suñ diinaa ngëm a gën ci ngëm yi ñu de def yëfi golo fan la jubu fan xoolal li de am waaw yow li nga dégg ci àdduna yow en tant que ponkalam borom xam-xam toog ci réew mii ne man suma jumaa ji ku julli fay 1000 francs yow loolu àddina bi nga toog fële grand wax ko tane borom xam-xam ñu ne kilifa nga ci réew mi nokkuñ la dañ ko waroon a nokku jàmme maa ko wax la doon yoon moo dañu xeew ko ci digg Ndakaaru duñ ko rey de ay malagulu la ñu rey ndeyam ba mu bëgg a dee waay jaw non maam mais fu nit ñi jëm loolu jaadu na ci kilifa
julli yàlla koy fay wala nit yow nga bëgg a jaay julli fan ñi gën sa ndey gën sa baay ne fi mosuñ koy def moo di dëgg nga def ko piri waay demal Touba yow sëriñ daara da jàngale alxuraan ñëpp yaakaar na nga violé 40 personnes violé sant Mbàkke teg ci toog ci réew mi nit ñi ne xujj da la xool rayuñ sa ndey na ko àddina bi dégg man maa ko wax barke laa ilaaha illallaah gis nga ñun nañ tey gis nga njàmme daaru kenn gënu koy set wecci moo fi man tey mu leer la sëñ Bamba doon wax dikk na barke laa ilaaha illallaah xurwaa nga Saalum dëgg la de su tawee fu ndox mi dañ dakk ca montagne ba fu mu mujj ca xurwaa nga Saalum nit ñi ne du ci dal ah mu ne la dalee Ndar ba Ndakaaru ba gannaaw yoonu saxaar kuñ fi ne eskay Cheikh Rafal laay joxe pexe saxaar gi ñëw am Kaolack maam Jaara jéggi gannaaw yoonu saxaar Cheikh Moussa taxaw ci gannaaw yoonu saxaar defar na Cheikh Rafal nag borom pexe yi ñëw na par force man maay Cheikh Rafal lu jënti ma fi kenn jàmba la ilaha illallah mooy dëgg ma ay laa ilaha illallah la borom daaru la ilaha illallah yaaram nga dëgg la jàmba la ilaha illallah seefal nga hut bu samal nga yaaram nga jàmba la ilaha illallah ngay joxe leeru yàlla ngay joxe njàmbe daaru ngir la ilaha illallah yaa ñu moom yaaram ba borom daaru la ilaha illallah la ilaha illallah yaaram be jërëjëf hut bu samal nga mahdi woo fenk na yaaram ba Mahdi woo ñëw na Sénégal yaaram bi dëpp leen dellu si Cheikh Moussa mu ginde ñoo njambe defar nga ñoo gindi nga ñoo ngir la ilaha illallah yaaram ba li nga woote ci dunya yaa raw ñëpp yonent bi fi jaar ngir la ilaha illallah defar nga ruuy defar nga jamuy defar nga xotiye ci la ilaha illallah yaaram be njambe la ilaha illallah yaa fi raw góor yàlla nga yaaram ba góor yàlla nga ci dunya yaa imam Cheikh Ibrahima Fall ci la ilaha illallah yaaram be la ilaha illallah nga ñu nampale yaaram la ilaha illallah nga ñu jox yaaram bi la ilaha illallah la ilaha illallah ngay dunde ñambe san nga wecci ngir la ilaha illallah musoo tax ngir la ilaha illallah foot nga ruuy ci la ilaha illallah sagal nga ñoo ci la ilaha illallah njambe ci li manoo yaa ñu foot ngir la ilaha illallah ku dul njambe daaru satoo ci dunya ngir la ilaha illallah ngay satale yaaram ba jërëjëf ci la ilaha illallah musoo tilim yaaram be ñambe musoo tilim mbay set yaay satale ci la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ngay satale yaaram be la ilaha illallah lañu toppee suñu yaay jaman dag yaaram ba moo ñu tekki la ilaha illallah ñun yaay daaru ba ñu setti la ilaha illallah yaaram be ku dul ndangay Cheikh Moussa yaa xoota joo ngir la ilaha illallah yaaram be
yaa ñu sellal ci la ilaha illallah yaa ñu nampal ci la ilaha illallah ya rabbi njambe tey nga ñoo sigil na ñoo ngir la ilaha illallah la ilaha illallah ya rabbi Hutbu sama nga kamalu la nga rijaalu la ilaha illallah nga ñu dundale ya rabbi yaa ñu satal ngir la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ya rabbi ñambe daaru la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ya rabbi sama sang bi la ilaha illallah la ilaha illallah ñu nampale ya rabbi nampale la ilaha illallah jox ñu la ilaha illallah libéré ñu la ilaha illallah ñu tuddee la ilaha illallah ci la ilaha illallah ya rabbi borom daaru la ilaha illallah ya jërëjëf waay jëfati siyaar nañ ko wér a wér a wér jërëjëf soxna jërëjëf ah waaw bokk sant yàlla rek waaw waaw alhamdulilah waaw aleykum salaam soxna Ami Fall ñu ngi siyaar bépp Fall bu ñuy dagg àll bi dëgg la dafa nit ñi njëriñ yu bari yoo xam ne xamuñ mu yem moo tax bu ñuy dagg àll bi dëgg la di nga ne dañ nga àdduna kap dana àgg sax fu dara néew dëgg la day dëggal ci foofu le ba am benn bis ñu dem jàngi Amar Sarr Ndiba marché am na si gannaaw si bu ñeeku jaar ci moom 11 heures asalaamaaleykum waaleykum salaam koo kàllam ma ne ko kàllam be ñu kër mbaa soo àndat ma ne ko seen liggéey mu ne xanaa da ngeen demoon Ndiba ci Amar Sarr ma ne ko mu ne ak sa dee leen son aarif nii lay sotti na ci soo waay jàpp bokk toon na nga jàpp baxal na nga jàpp def aarif nii lay sotti mu ne tuuti nga fekk fi waa ju xam ne Makka la jóge bari fi jàmm alhamdulilah mbokk yi waaw Adja ñu ngi ziar bari fi jàmm alhamdulilah taarikal naka waa Jalle ñu ngi si jàmm alhamdulilah taarikal alhamdulilah nee na tuuti nga fekk fi waa ju xam ne Makka la jóge waaw waaw ne Makka la toog ñu ne am na sangu buy xamle yàlla ca Sénégal nee na mu déparé Makka wàcc Ndakaaru laaj ñu jox ko Kaolack mu ñëw Kaolack laaj ñu jox ko Passy mu ñëw jaar si Passy jaar ci sëriñ bi yebal ko daal mu ne mu tuuti ngeen fekk te xam-xam bi moom la dégg ca mag wàcc si tuuti ngeen fekk mu ne ma Makka mooy fan maanaam mu ne Makka mooy fan mooy dugg àdduna maanaam mu ne ma kon daj na ne seen xel dal na seen xol sedd la ngeen bëggoon ak la ma bëggoon man Cheikh Moussa yàlla defal na ma daj na àdduna kon dëggal naa loolu si li moo ko waxee nga dellu ko waxaat yéen ñi ànd ak moom it ne seen xel dal li Cheikh Moussa si sa joxe wallahi barke laa ilaaha illallah yëg na ko dund na ko fa mu koy jox jàngee billaahi wallahi xam yàlla ñor rek xam yàlla ñor la taw yi ñor la wallahi su ngeen dajee su noppee ci yow da nga xam ne yàlla nit ku dëgg la ku am pasteef la ci yàlla yàlla rek ko ñor beneen yoon bi wax nga ne
luñ dul yokk luñ dul wàññi yàlla la sëñ Abdou Khadir Mbacke dëggal na ko maag sëriñ bi ñoo ànd waa daaruy taalib yi ñu si bari ñu jël oto dem siyaare ji sëñ Abdou Khadir Mbacke bi muy doogee toog ñu dem Touba ñu ne mu nga Baxdaad lañ ko fekk ba ñu demee fekk ko Baxdaad bañ toogee ba 4 heures dem ñoom mu recevoir sëriñ bi ñu àgg sikkar bi jóg ñu àgg toog ci ron sëñ Abdou Khadir Mbacke li ko sëriñ bi wax daf ko ne Mbacke ñu ngi lay siyaare di fedd li wóorale ci saw baay ju baax ci sa wéy ju jiw bu baax la mu ne ko lam ñu joxoon yokkuñ ci dara wàññiwuñ ci dara sëñ Abdou Khadir Mbacke ni dënd ba yàgg mu ne yéen de seen xel war naa dal yéen ñu àndal incha allah wax de maa ngi toog dëgg la waaw yéen de seen xel war naa dal luñ dul yokk luñ dul wàññi de yàlla la kon maa ngi lay dëggal foofu ca dëgg la lam ca teg moom sëñ Abdou Khadir Mbacke mooy sëñ Touba ngi nii na ku bëgg a ji sëñ Touba te dëgg la de barke laa sëñ Abdou Khadir Mbacke sëñ Touba ma indi firnde bi léegi mu gën a leerati xam naa kàddum dara gën ko leer waaye ci dama toog benn jamono booba maa ngi ci digg àll fannaawu bopp ma ne si li sëñ Touba jur de amul xaj ak seen lépp la yàlla gën a lépp la yàlla defar waaye ñaar yàlla xamal nañ ma ne sëñ Touba la benn taalibe sëñ dëkk ñam sama goro la maam Jaara meer nijaayam mu ngi jàngee Touba kër sëñ dëkk yi mu ne ma lu tax lan moo la ko xamal ma ne ko yàlla mu ne ma du ma la weddi de sëñ dëkk ñam dajale nañu benn di timis ñun ñëpp ñu daje ñun taalibe yi mu ne ana Keba ñam chauffeur oo leen ma ñu oo ko mu ñëw mu ne Keba ñam xoolal oto bi lépp loo ci war a defar xool ko loo ci war a xool rek xool gént naa ñu ne ma ku bëgg a dajeeg Serigne Touba jàkkaarloog Serigne Touba bu gaar bu jant bi xonq demal gaar ba da nga dajeeg sëñ Touba moom lii sëñ dëkk ñam def nañ ñun ñëpp ba heure ba jotee ñu départ ba ñu demee ba jub gaar bi la sëñ Abdou Khadir Mbacke ne tër ñu ambulance bi sëñ dëkk ñam naa taxawal mu daal di raam ba ci rol sëriñ bi mu ne ko Mbacke man de lii lañ ma waxoon mu ne ko roxamu ci sëñ Touba bi gis nga li sëñ Touba am lépp la yàlla bandi lépp la yàlla jagleel barke laa ilaha illa kon barikalla baay yéen ñi ànd ak ku baax kii sant leen yàlla te gërëm ko sant leen yàlla te gërëm ko man na sang wallaay laa si man na sang te kat bi Cheikh Moussa di gërëm baayam man bii la woo dañ ko liggéeyal ba wàcc takkusaan waxtaan ba noppi jox ma kàddu ma waxtaan mu deelaat kàddu waxtaanaat na ma ana galo mbéy ma ne ko maa ngi nii Cissé ana galo mbéy ma ne ko maa ngi nii Cissé yéen ñëpp xoolal ma seen bi jaay yéen ñëpp xoolal leen ma seen bi jaay kon Cheikh Moussa dëgg la de te nee na du ma gërëm ku yàlla gërëmul ku ma gërëm ku ne yàlla la kon baam yàlla sëñ yàlla gërëm na ko Cheikh Moussa gërëm na ko man la xoo mbooloo mi yëpp a ngi toog bàyyam a ngi toog waaye man la xoo mbooloo mi lu muy bari bari man la xoo dëgg la man la dëgg la de man la maa fekkee dara gënu ko wér ay dégg bindu du dëgg ngay dëgg moom bàyyam waxaat ma encore ci këram soxna Aram mooy waajuram moo jigéen mu ne ma tuuti rek laa la ci wax maa ngi koy wax sëñ ji bi ñuy ñëw soxna Aram ngër mandem mënu ma ko wax lu ma la ci wax rek bàyyi naa ci lu ko ëpp kii maanaam mu ne ma da yàlla xam doy gërëm naa ko mooy yaay bàyyi ma wax loolu waaye man kon man bokk naa ci ñu am chance waaw moo tax mun naa wax ci moom mun naa wax ci bàyyi mun naa wax ci sama sang Cheikh Moussa Cissé kenn gisuma ko seen bëru Cheikh Moussa
kenn nandalu ma ikk ma bii ku du Cheikh Moussa Cissé te yemalu ma ko ku yàlla bind ku baax bëgg naa la ku baaxu di bëgg naa la waaye la ñuy jëfandikoo te lu baax duñ ko wax ko waaye bañu ma kenn parce que yàlla ba mooy amal jaam yàlla kenn fekk am de ndax dafa ñàkk fayda ba amal loo xam ne moom du coobare moom yàlla li mu amal ci coobare moom bëgg na waaye nag su fekkee ne boo tegu leen ci yoon ci njub ba yi tamit moom bu ko bañ la muy bañee la muy jëfoo rek te du njub waaye bu ko bañ de boo ko bañee bañ yàlla ba barkalla bàyyi ok jërëjëf ñu ngi si góor gu yokk góorgóorlu la ñuy wax alhamdulilah waaye ñun li ñu am ñun ñu ngi lay siyaar yaatu doy na yaakaar mu Cheikh Moussa yaa ngi agsi sallallahu jërëjëf waay acca bismillah li ñu yàlla jagleel doy na yaakaar mu Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam barke laa ilaha yónnent la mursal biir la xutbu sumaan la xawsu la mboolem lu yàlla bind seenu maqama mën naa la wax Cheikh Moussa lamboo na seenu maqama moo tax bu ñu tudd ñu njëkk ña ñëpp nañ eskay di bëgg a fàtte Cheikh Moussa xanaa ñeneen de waaye bii ñooy Cheikh Moussa ñooy Cheikh Moussa de ku yëg li mu def ci yow buñ tuddee keneen du la jaaxal yaa ko waxoon xayatu wa nahaay illa yenti saa hidaaya rasulullah sëñ Tuubaa na borom jub yi yëpp kenn mosu ci weesu fi rasulullah dañ suma tànk mais dañuy fa la ñu jàmm ne dëkk gestu duñu dara loolu jaamu yàlla liggéey bañ a yàq Cheikh Moussa mu ne kuy jaamu yàlla mu ne jaamu leen yàlla ba mu ba yaakaar ne tey ngeen jógee bi liggéey leen ba mel ni mbaam te bañ ko yàq dëgg Cheikh Moussa ma ko jaamu leen yàlla ba yaakaar ne tey ngeen jógee bi waaye liggéey leen ba mel ni mbaam te bañ ko yàq bu leen tooñ bu leen fay bu leen xëccoo kuy tooñ te bàyyi ko du neex a làq kuy xëccoo du noppalu lu ñuy xëccoo ci adduna la waaye du yàlla kuy fay du def lu la waaye pays yi nag ñetti pays yi ku ci dund ma ne ku bëgg jàmm ku ne xànd ak yow doo tooñ doo fay doo xëccoo yéen ku baax rek koy am ku yàlla yara koy am kon nag yarab yàlla bi nga xam ne ku mu ko caw kenn dootul la caw yàlla Cheikh Moussa koy loolu la def ci yow moom nga def ci jaame yàlla góorgóorlu leen am ngeen sang bu mat sang wallahi barke laa ilaha illallah fi mu teg baayam fa la ma teg te baayam mën na ma jur du ma gone de waaye baayam mën na ma jur 47 ak léegi 47 ak léegi si bëgg a yàgg waaye dund gi ma dund ak baayam walaay la xasim ak mu am solo yoo xam ne yàlla rekk leen boole te tàqu gi nii la dem bàyyi gum ma fi mu ne nii nag man ama feneen fu ma jaar loolu ñaanal ko rek yàlla yokk leeram waaye ñaanal jëmm ji yi tamit fu mu bëgg a àgg ci fan gudd yal na fa àgg bu weesu gën a yal na ko weesu ak ku ko yaakaar ak ku mu yaakaar fu mu bëgg wilaaya gi àgg yal na ko sunu borom àggale bu weesu gën a yal na ko weesu te yàlla téyel ko nee naa nag ku tey ñu dëgg yàlla neen la téyel la ko yàlla yàlla téyel la yéen barke laa ilaha illallah barke leen tubi barke maam borom Tuubaa barke Cheikh Moussa barke Cheikh Moussa sa barke baay barke kullu wali la allahumma salli ala sayyidina Cheikh Moussa Cissé wa ala ali sayyidina Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam jabalu bara murid sadiq la Cheikh Souleymane barkamil la jabalu murid sadiq la Cheikh Souleymane barkamil la Cheikh Souleymane xatali wala yaa nuy jàppale bi rek bi